asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalalaat seen chaîne Père Makhtar l'officiel tey nag ma ñëw indi laa leen secret boo xam ne si wàllu am-am lay dox wërsëg ubbeekaay ndaxte jamono joo xam ne lañ nekk soo amul kenn du la respecté soo amul doo mën a faj say soxla bopp doo mën a fajal nit soxlaam te ñëpp xam ne jamono neexut te ku amul kenn du la respecté kenn du la nawloo. te lu bëree bari am moo koy sottil nga am loo xam ne si ni da nga si mën a suturlu si sa njaboot say mbokk ak ñi nga xam ne si ni yaakaar ne la te doomi aadama bi toujours dama leen wax ne leen tant que yaa ngi dund del defar sa yaram nag bu setee si wàllu cat ak làmmiñ ak bët ak wala yenn mbir yi ngay làllu lay ubbi yow wallahi lazim da ngay am loo yëngutu rek yàlla dana si dimbale nga am dégg nga kon maa ngi leen di déggal ngeen déglu vidéo bi bu baax ndaxte dañ ciy sant di gërëm ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ yàlla ko yàlla yërëm te yéexee ñu muy Maulana Cheikh Mouhidine Samba Diallo moom joxe woon na secret bi si wàllu zikr waaye dox nañ ba gëstu ko ne lépp lu nit mën a zikr itam mën na ko bind ñu bëri zikr bi dañ ko mën waaye boo ko bindee da ko saafara di nga mën di ko utiliser kon luñ njëkkee mooy ñaari baat la muy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum ak yaa hayyu yaa qayyum yaasin léegi nag alif lam mim bi alif lam mim ngay bind da ngay bind alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum da nga koy bind 484 fois nga uta ñaari siwo comme ñaari siwo yi ngeen gis ni ma def nii dama teg ñaari siwo bi nekk ma def si ndox léegi benn siwo bi ginnaaw bi ma bindee alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum dama ko bind 484 fois moom laa jël def ko si benn siwo bi léegi alif lam mim boobu noonu ma bind 484 fois boobu boo ko defee saafara par suba rek nga koy laal par suba rek bi nga xamante ni nii mooy yaa hayyu yaa qayyum yaasin yaa hayyu yaa qayyum yaasin baat boobu ngay bind bamtu ko ba muy 484 fois moom tam nga def ko si siwo boppam bu ko defee boobu moom par guddi nga koy laal balaa nga tëdd kon mbir mi ñaari siwo lay doon benn siwo bi moom nga bind alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum comme saafara nga bind ko 484 fois def ko si premier siwo bi boobu suba gi nga koy utiliser bi nga xamante ni nii moom moo nekk yaa hayyu yaa qayyum yaasin boobu da nga koy def si siwo boppam moom tam nga koy utiliser par guddi kon ñaari siwo yooyu da nga ko war a xàmmee bu ko jaxase bu si nekk dafa am rôle bu muy joué fatxul ubbeekaale lii bu koy nit di def di ko utiliser atum lëmbu te gisul ay soppeeku si wàllu am xaalis bu bari di ko dikkal yokkute nit ñi di ko bëgg muy jëflante ak doomi aadama yi si lu lépp loo mën a yëngatu si kaw suuf yàlla daf lay dimbalee day barke te da nga si am ubbeekaay te xaw ma kan demee yow moom dootoo ñàkkati dara bay war di ñaan wala ngay toog dam problème xaalis ndaxte man mii di wax ak yéen ni ngeen ko gisee bala nga ko defalee toujours lii samay mbiru bopp la loo xam ne dama koy utiliser te li may def lu laa leen di jox amul lu ma leen di nëbbu li ma leen di jox mi ngi nii te man mii moom laay def lii sama mbiru bopp la maa ko defal sama bopp maa ko utiliser sama bopp ñi nga xam ne munuñ ko wala day jafe si ñoom bu ñu contacter itam dinañ fexe ñu defee ba ñëpp ñu mën see am ndax ñëpp mën see jëriñu kon ñu ngi yem fii nag di leen jox di daje su waa jàmm incha allah dañu leen yàlla aar sàmm ñu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu